salaamaaleykum patriote yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay. ay faral di wax ne daa am ñetti catégorie yu ma gis Touba ñetti catégorie yu ma gis Touba yoo xam ne buñ ko topp duñu am développement. station toog muy dox nag. damaa gis ay benn yuy commentaire ci vidéo Cheikh Abdou Karim Mbacké yi nga xam ne alxuraan neen rek la lay wax. alxuraan nag boo jubut da nga ci fekk lu la neex fekk ci lu la naqari force. ndax boo dee naan kat sàngara mu ne la naan sàngara baaxut ngay njaalo mu ne la njaaloo baaxut. te loolu bëggoo koo dégg da nga yàgg a mere alxuraan mais alxuraan moom ba mu waxee la pare kalu fam kal mooy sëñ Abdou Karim mii. ñiy tuddoo ay sëriñ di gone yu ndaw am doole nanguñu am métier nanguñu àggal seen njàng. toog muy dox dana fi jóg wax na dëgg ab dëkk bu fa junni nit dëkkee junni ñëpp war a liggéey dëkk ba naat juróom-ñetti téeméer yëpp toog lànk bañ a liggéey ñaar téeméer yooyu liggéey dëkk boobu mënul avancé foofu la waxe ak kan mi yaa muy kante bu mag bii toog tuddoo géwal bañ a liggéey communicateur ak kante bu mag bii toog tuddoo ay jàngkat. te waxtaan wi gudd la épisode yëpp am na ku bëgg a diglu waxtaan bi yëpp waxtaan na ci di xam-xam waxtaan na ci lépp njàngale mag ñaag lépp waxtaan na ci ku ko bëgg a xam bindal Ndiaye Touba 2024 sama compte nga fekk fa waxtaan wa nga diglu lépp mais nag yéen waa association toog muy dox yéen épisode boobu ngeen fi jël mu naqari leen lool ba ngeen di bëgg a dee mais kii mooy sëñ Abdou Karim ma xamal leen ko sëñ Bassirou Mbacké mooy waajuram sëñ Bassirou sëñ Mourou Moustapha Fallou loo ko jur sëñ Mourou Moustapha Fallou sëñ Fallou sëñ Touba sëñ Aliou Ndiaye Guédé jur yaayam te dama bëgg nga xam ne Mbacké pire la waaye nag dafa yor entreprise am di liggéey li mu wax da koy def day liggéey de ay employé yu bare lay la am moo xam ñii di safoor ñii di liggéey ci lii ñii di loo yaakaar rek ma nga ci di liggéey moog ay rakkam kenn xamulu ko dara bu ma gisee ñaari borom daraay ñaari tappalekat yu beru fee di siisu di bind ay commentaire naan buñ ko xamee ñun waa traditionnel géwa traditionnel yee tax yéen a mën a fen kii ba muy jàngi Maroc fu ngeen ne ba muy jàngi Koweït fu ngeen ne ba muy jàngi France fu ngeen ne ba muy dem Espagne Amérique fépp dafa def ay conférence di ko toj fu ngeen ne yéen du démb ngeen ko xam ba mu yoree teraangaam ngeen ko xam te noonu mu leen di joxe noonu lay joxe ñëpp quoi bu waxee waxam ji di yeeta di jàngale ndax période bii ñu toll réewum Diomaye nii toog muy dox jóg na fi ngeen di siisu di bind ay da ngeen di réewu leen sax kii patriote yéena ko ciixtee barke alxuraan parce que ndaw la te day wax ak ndaw ñi di waxal ndaw ñi kaddu ndaw ñi la yor képp ku ci wax loo ko war ta wax mafia Ndiaye Touba bi dana daal ci sa kaw de billahi dana daal ci sa kaw loolu leer laa leen wax kii nag démb ba léegi gis ngeen vidéo bi ni mu percé xam ngeen ne kon sénégalais yi bëgg nañ ko sénégalais yi li muy wax dugg na seen xol yow nag bu sa xol lëndëmee ban kastare ko yaa xam ñetti masque yi ci alxuraan rek am ci nit ñi kii daa jub kocc kii daal masque ak lonk gi kooku moom mënees na koo jubbanti moom la Cheikh Abdou Karim di waxal ki nga xam ne masque ak ron néeg gi la gi kon ba ron moom kooku moom Cheikh Abdou Karim amul soxla ci yow ndax kooku yàllaa la jëkk a bagee nee na xam ne yow da ngaa kon ba ron day xaar nga dee mu lijjanti say mbir waaw sol sa daraay 15 mètres maraakisu xale nga roof ci sa tànk ba xaaj ba ne ca bitti ba ca ne sa biir nga jël kaa teg sa kaw lànk na doo liggéey ne da ngay jéem a naxaate di sa baay di sa maam di sa baay te yow doo géwal safar barke sëñ Tuubaa xaaj bi du ñuy géwal man xam naa ñu bari ñu nekk Tuubaa xaaj bi du ñuy ki ci génn barki démb di duul naan Moustapha Missiré lim defal Tuubaa waa Tuubaa da koy progressé di duul kooku di duul rek bañ a liggéey jàng kam mi bu mag bii toogaat tuddoo conférencier wala oustaz ñii boo leen boolee ay milliers de personnes lañu dañuy lor askan bi ñoom ñëpp loolu rek la ñuy liggéey waxe sëñ bii nag daa wax jàngale la def jàngale képp ku yaakaar ne yow lay waxal jëlal wax ji ñu ngi lay xaar ba nga toon